wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu waa Sénégal yëpp di nuyu suñu journaliste yi di nuyu jigéen ñi di nuyu góor ñi di nuyu xale yi di jël suñu nuyoo nag di ko teg ci loxo suñu kilifa yi la conférence des leaders di jégalu ndax doyloo woon nañ ñi nga xam ne wax nañu ba pare ndax soxna Sophie Camara jël na parole wax dëgg yàlla li mu wax doyloo nañ ko waaye xëy na dañ ci yokk tuuti rek ndax li yëngu li ko yëngal moo ko ëpp doole li fi ñëpp wax ku nekk xam na ne leer na te ñi ma dégg ñu wax fi yëpp ci kàddu bu sage la ñu waxee kàddu bu rafet la ñu wax kàddu boo xam ne day delloo si waat askanu Sénégal ci jàmm loolu laa dégg ñu waxee ko léegi nag laa bal mu ngi si kaa ñi nga xam ne dégg na ñoo de ñu ne bëgg nañu jàmm jàmm nag kenn mënu koo tabax ci ay ku bëgg jàmm da ngay xool li sa askan bëgg soo xoolee li sa askan bëgg boo ci tegee sa tànk yàlla mën na laa dimbale nga am jàmm ndax réew mi nag kenn mënu koo yàq réew bu Seydi Hadji Malick ñaan maam borom Touba ñaan ci maam Limaamu Laay ñaan ci réew moomu kenn mënu koo toj kon nag su fekkente ne jàmm moo leen ñor xam nañ fu ñuy jaar ba am jàmm les leaders politiques ce ne sont pas du ñu seen noonu c'est des adversaires politiques ndax nit ku ne war nga am adversaire dañuy wax sa jigéen soo amul wujju xëy na lañ koy xaare dëgg du ko matale kon je pense que ŋawti bi ñu jàppee li mel ni tey Ousmane Sonko du noonu citoyen la comme tous les citoyens yëkkati loxoom ne damaa bëgg dimbale sama askan comme ni ko tout citoyen am droit def waaw mu ñëw yàlla mooy may nit nag daraja waaw Ablaye Wade jaar na fi am na lii réew mu nekk daa soxla lu mel noonu mu ñëw xëy na gone yi topp ko ak discours am depuis assemblée nationale ñu nekk ak moom daan nañu jël ay décision bëgg a voter suñuy loxo mu ñëw wax ñu wàccee suñuy loxo parce que dañu xam li muy wax compétence la nit du nga doo fiir da ngay reconnaître sa nawle li nga xam ne moom na ko beneen bi topp mooy kilifa diine yi fi ne kilifa diine ils sont incontournables ku mel ni Cheikh Seydou Mouhamadou Moustapha Sy kooku kenn mënu tabax Sénégal te doo ko ci boole boo demee ba ca fin ba it di nga ñëwaat te dama ko cee bëgg a boole kon ay médiateur am nañ fi waaye nag dañ koy teg ci yoon teg ko ci dëgg boo ne soxlawuma xale yi bés dina ñëw nga soxla xale bi réew mi ay xale ko tabax ba mu agsi fii kon su ko defee dañuy observer ci réew mi lañ nekk duñu ay jaayil ku dem ba am 60 ans wala am lu ci topp am nga loo dund am nga loo fekkee suñuy kilifa fii la ñu nekk xeex ko defante ko ak ñi ko fi yoroon ba mu saf sàpp du tee bu ñu dajewaan dañuy wax ba bëgg a dóorante dënn suñu paree ñu ànd xalaata réew mi kon Sénégal tey foofu la toll mais nag dictature duñ ko nangu de fii ay bañkat rek a fi nekk ay bañkat ñoo nekk ci Sénégal kenn du nangu ñu def ay dictature duñ ko nangu waxtaan rek teg yëfi ci yoon te loolu suñ ko bëggee dafa am lu askan wi soxla gor su jëlee kàddoom wax du ma nangu ku dul kenn di ma ci jëlee te yaakaar naa ne am na loo xam ne bu ko président Macky Sall di wax kenn saxalu ko suukar moo taxaw bég ci askanam kontaan liñ ko def mu ne du ma def 3e mandat na leer dañ koy tudd muy gor nag mu wax ko la mu waxoon ca ñamu àndaloon ñu ngi koy gis ba léegi dara dañu ci toog naa assemblée nationale ma leen président Macky Sall de bi mu faloo dafa newoon ñi mu àndal amul kii lu muy am dañuy ànd liggéey ñamu àndaloon ba tey mu ngi ànd ak ñoom liggéey kàddoom bi mu ñu wax tamit ne nul ne peut faire plus de 2 mandats loolu la ñuy xaar ci moom dina ko yëkkati dina ko jox orma ba pare dina yëkkati suñu réew loolu nag su amul réew mi lu fi ñëw du gone yi du leader politique yi ñoom la mook entourage am na xoolaat entourage am waaw seeni ceebu jën ak seeni maafe kumba moom la ñuy bëgg a defar kilifa nag am na foo xam ne boo fa àggee da ngay taxaw jël sa responsabilité sa kër sax soo demee ba gis ka loolu da ngay taxaw ne lii la bu yeboo ñu ne daa dawoo mais da ngaa sàmm sa kàddu donc tey li yëngal Sénégal mooy 3e mandat ak jàpp nit ñi di leen tëj jàpp xale di tëj jàpp jigéen di leen tëj c'est inadmissible nañu bàyyi xale yi ku jur doom di nga ko yërëm
waaw jàpp nit ñi di leen tëj jàpp jigéen ñi di leen tëj loolu du dëgg du yoon donc dañuy lancer un appel jàmm la ñu bëgg ci réew mi suñu bëggee jàmm nañu indi jàmm jàmm mooy ñu libérer détenus politiques yi jàmm mooy ñu may Ousmane Sonko jàmm mooy ñu may leader politique yi jàmm mooy ñu waxtaan ci réew mi loolu la ñu demandé wuñu leneen suñu demandé suñu autorisation ñu tere ñu suñu génne ñu sànni ñu ay lakk loolu jaay doole la rek dictature la point barre suñu mënoon fayu dañuy fayu suñu mënoon defar lakk ma ju dóor dañuy fayu mais mënuñu ko donc kilifa bu baax du jaay doole réewam te Sénégal laajul loolu Sénégal réew bu tedd la réew bu civilisé la réew mu am solo la li am solo daal mooy nañu waxtaan te waxtaan boobu pour mu am nag il faut ñu may nit ñi jàmm ñi ñu téye jël leen def leen ay otage jàppal ma fii bàyyi ma fii on les libère ñu bàyyi leen Sénégal ñu toog waxtaan fii jàmm rek a fi am Sénégal gii dégg naa ko wax loolu moom amul sax demal maa ngi ñëw bu ñu doon tojante ay bopp it bu ñu toogee waxtaan dinañu gis jàmm waaye nag on réclame une chose nañu bàyyi Ousmane Sonko mu tëdd nelaw nañu bàyyi détenu politique yi nañ may kilifa diine yi jàmm buñ ko defee mun nañ leen tendre la main waxtaan mënul ñàkk kon man loolu laa amoon lu may wax waxtaan bu sage la ñu indi bëgguñu taal réew mi bëgguñu ko yàq waaye nag suñ ko continuer di nga gis ku jóge fee ku bokkul fii ñëw taal réew mi yàq ko ñu ne waaye yeewi askan wi la fekk du yaa yeewi askan wi fekk am nañu ci laxas donc maa ngi leen di nuyu di leen di encourager di ñaan yàlla Sénégal yàlla na fi jàmm rek am asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu.